mangi deg après ci lako envoyer message manaka yow do mam bassine tu n'es pas mam bassine parce que manako je l'ai eu tout à l'heure au téléphone manako nekul sax keureum ngi marché manako yow do kon do mam bassine munema pourtant c'est moi manako non non c'est pas toi mais mam bassine xamna ne amna ku nek ci facebook am di def yu bon munema tay toi bi munema tay toi ay re jappuma mané wa ki kan la xawma goor la xawma jigen la xawma mak xawma ndaw la ki la xamna nak effectivement waxuma ak mam bassine legui nak mané ki munema yi munema mam bassine munema elle n'y peut rien moy munu ci daga munu elle n'y peut rien mom munu ci daga parce que yow sax yow munema luma neex la ci def ta yow sax mom suma jugge ci affaire xaru mo lay gënal dundu dina la defal lo xamne sa ñaari facebook yi mako pirater manaka en bon manaka yalla amna demal nga sa fa di ko de kon keneen mu sama skype di connecté wu yaangi deg legi ci facebook ba tamit ma tok ba 20h am kuma envoyer message am kuma wo mauritanie ne man ko kan la mbaccio manaka wa man la mun ma sava manaka sava be mun ma dag ma envoyer message sur facebook ne ma dag ma bëggon ñaan xaaliss mais dag ma rouss ma manaka ah manako ci ban numéro munema numéro bi malay wowe li moy sa numéro manak munema malay mun yow la kan ma ci fecc kat manaka wa munema ah man da yama envoyer message manako non non c'est pas moi manako mon facebook manako ci ban facebook mu expliquer lima ci profil bi comme photo bi ma sama copine bi wax sama mag bi wax bi nek marsin nima photo bi yanki def photo bi nga xamne mom lañ la photo won ki nga ak place manako deja du man ndax man photo bobu lay baña gis kon duma ko jël diko def sama profil yaay deg munuma adu yow manaka munum pourtant ce numéro la ma envoyé nema c'est moi mbacho ñaan ma xaliss et tout ça nema li moy sama numéro dama la ko bëggone yone manaka saxlawumako parce que du man may dégg xoma dégguma parce que daf na ma yeen fecc kat yi ngeen bal ma ci mo bi buguma ko won sax répété wat ay tiaga ngeen yene yaq société bi way dina len détruire ba di ngeen xamné yeen nekku len dara ci dëkk bi dama len bañ yeen fecc kat yi lolu la wax message yaangi fi après dang koy jël yépp zoomé ko nit ñi xol ko parce que luma wax dama bëgguma am preuve dama len bagn nangam ak nang wax ay waxam mais boudé nak mom détruire motax djog mom touti na ci pour détruire ma man ak kenen ak kenen ak sama mbokk fecc kat parce que ñun dañu nek ci facebook pour suñuy xarit ak suñuy ami bu ci lolé naré am tej facebook amna tej ki amna téléphone yaang fi wax téléphone parce que ki aduna mo développer rek ay facebook ñew ay skype ñew ay viber ñew